auzu billahi min ashaitaan rajim mu ne wal muuminu aji gëm ja isa qaama neem taxaw na li salaati jëm ci julli arada mu dëddu bi qalbihi ci ab xolam an kulli ma walis lépp loo xam ne wala an kulli ma siwallaahi walis lépp lu dul yàlla subhaanahu tudd na ak sellam ndax nee na ki gëm yàlla dëgg-dëgg moom kooku mënta rey ci julli ndax bu taxawalee julli rekk ab xolam day dëddu lépp lu dul yàlla kon mënta xalaat lu koy reeloo wa tarakate mu bàyyi addunyaa àdduna wama ak la nga xam ne fiiha nekk na ci àdduna xataa yaxdura ba muy teew bi qalbihi ci xolam ba jalaalullaahi màggug yàlla gi wa azamatuhu akum màggam nee na dafay bàyyi àddina bu taxawalee julli ak lépp lu nekk ci àddina bu ko defee ab xolam dafay teewlu màggug sunu borom gi subhaanahu wa taala wa yartaxida te muy lux qalbuhu ab xolam nee na ab xolam day dal di commencé lux ngir ragal gum ragal yàlla ak teewlu gumi teewlu sunu borom ak sañ-sañam ak màggaayam wa tarhabu te muy ragal nafsuhu bakkanam day dal di tiit min haybatillaahi ci tëyug yàlla gi yàlla dafa nekk koo xam ne ku raglu la nga xam ne bu taxawalee julli rek yooyu yëpp day daal di tase ci moom jàll màgg na jalaaluhu màggam bi muy sunu borom fa haasihi lii daal salaatul muttaqiina mooy julli gi way ragal yàlla yi nee na ku ragal yàlla dëgg-dëgg daal nii lay jullee bu taxawalee julli daal lépp luy àddina ak lu aju ci àddina da koy bàyyi dëgmal nag lépp loo xam ne boromam la ak loolu aju ci borom wala say addir dara alayhi di ko war fi tabasumi ci muuñ bu dee muuñ nag moom yàqut julli dara waru ci waaw kon ree lañu wax ne moo yàq julli bu dee xàqtaay it noonu la xam nga bu dee xàqtaay moom dafa am sax ñu naan day waxuma la yàqut julli waaye boo moytu sam jàpp sax dangay jàpp jiwaat waaye loolu moom ak teengal la maanaam daal muuñ moom mooy li nga xam ne moom dara waru ci ak doonte ne gënut wa bukaa ul xaashi'i mun a jooyi aji ragal yàlla fi salaati julli muxtafarul lu ñu jéggale la ki nga xam ne dafa ragal yàlla di teewlu alxuraan ci muy jàng ak màggu yàlla gi ba tax loolu tax koo jooy yooyu du yàq julli xam nga jooy yenn saa yi mën na dem ba am kàddu sax yëkkati ku ñu yëg ne yow yaa ngi jooy waaye loolu yàqu dara ci julli gi bu dee looloo ko lal waaw waaye loo yéen buy julli dégg ñu ne añ ba këpp na nga commencé jooy waaw jooy yooyu moom est-ce que danañ ko jéggale waman ansata mu ne ku noppi ku déglu li mu tax xaddisin ñal aji waxtaan xalila lu néew fala say di dara lay di ko war waaw koo xam ne dangay julli nga toll benn instant dégg loo koo xam ne mi ngi wax te li muy wax am na solo nga déglu ko ab diir bu ndaw rek neen loolu yàqul dara yàqul julli waaye yenn saa yi mën nga dégg rajo bi par exemple di tàgge dégg nga yow noo sant ñu ne loo dégg nga léegi bi mu tàggee mi ngi tudd ñu sant loo ma ne xaaral ma déglu ba xam kii kat dafa mel ne samay mbokk lay waxal loola bu dee yàggul rek neen du yàqu julli wa man qaama ku taxaw min rak'atayni ci ñaari rakka xablal juloo si njëkk toog fa in tazakkara neem fàttaliku na xabla in faarixa njëkk muy teqalikoo alar de suuf sa bi yadayhi ci ñaari loxoom wa rukbatayhi ak ñaari bëti woomam rajaxa na dellu ilal juloo si jëm ci jataay boobee mu bàyyi woon wala sujjóote te dit ab sujjóotaan lay di ko war koo xam ne danga am ñaari rakka waroon a toog far nga fàtte ko jóg waaye bi nga commencé jóg rek laataa say loxoog say bëti woom di jóg fàttaliku ne damaa war a toog kat kon nga daal di dellu toog kon léegi moo tax ma ne rajaxa dellu na ilal juloo si jëm ci jataay ba na dellu toog waaw gannaaw ba teel nga koo fàttaliku laataa say loxo di jóg wala laataa say bëti woom di jóg say genou laataa muy jóg yow fàttaliku na nga ne man ka damaa waroon toog nga daal di dellu daal di toog kon xaw a jóg boobu nga jóg noonu loolu yàqul dara moo tax mu naan wala sujjóota déet ab sujjóotaan lay di ca war dana la wax nag bu dee kon léegi jotoon naa jóg ba teqali ko suuf sa